gis ngeen yaa ngi jëf maaleykum salaam ça va yaa fii moom yëfu Sénégal ak nii fii mooy bajaan ci Italie gis ngeen marque bi ma koy yàgg soccu xasida yëpp nga def jëlaat bi gis ngeen yëpp am na fi kon kuy seetaan Tektal TV rek di nga gis lu baax macha allah yu raar bajaan bi gën a dafa jàppoon ci combat bi daal ak patriote yi kon Cheikh Bara li Sonko war a def mi ngi ko koy defal. mooy jàpp combat bi mooy kan. mooy seen pen. pen. waaw Mor pen patriote bu mag neex na incha allah bu soobee yàlla non bul nëbbatu fii Tektal TV la jàmm rek a ci nekk. incha allah taalibe sëñ Saliou. waaw taalibe sëñ Saliou Mor pen. xeex rek. ci lu baax. kër ñàkk jàmm. waaw kër ñàkk jàmm jóge nañ léegi am na jàmm kii mooy Modou Thiam moom patriote la. Modou Thiam kii mooy Badji Souleymane Badji benn la mi ngi noonu ak Serif Ndiaye. lii dafay fàttali sama benn copain d'enfance su ma daan doxan quoi ngeen ne ma noo tudd mu ne Souleymane Badji quoi. non Souleymane Badji nga tudd. Badji Badji kon daal fii doxante bi dem na mooy tubaab bi ak wolof bi rek. macha allah waa Pastef Torino ñoo koy sëñ Bara. gis ngeen ñi ngi defar Cheikh Bara teraanga yi waa Torino yëpp a ngi noonu. incha allah yal na yàlla barkeel soxna Kati Sarr yëpp macha allah kon daal yal na yàlla barkeel amiin amiin Tektal TV bu baax a baax kon xewal dikk loraa ngi dakk bu baax kon daal fii la woon dégg ngeen jëf ñu wanaat leen leneen ak ci kanam tuuti ak Tektal TV ak Cheikh Bara Ndiaye doxantu li waroon Sonko kay jëf